waxaat la ko mais tur yi may def yëpp mënuma jàpp ñëpp seen tur yi daanaka su ma ko xasee def rek pare naa ci yaakaar naa daal ci ñetti vidéo ñeent yi mujj boo ko vérifié di nga gis ne sa tur wi ak alxuraan jooju ngay laajte mooy sóoraat yi di nga ko ci fekk incha allah su fekkee gisuloo ko boo ko signalé waatee ñu ñëw ci incha allah gis naa aussi dafa mel ni nu mu tuddati sax mosuñu ko bindoon saalihu moom dafa mel ni dafa doon laajte couleur jaaro saalihu dafa mel ni yaakaar naa ne loolu la doon laajte ak Moustapha Diagne waaye saalihu loolu incha allah bu soobee yàlla bu ñuy dellu si suba dem soob ne yàlla bu fekkee yàlla dogal na ñuy dund ba suba incha allah dinañ ci ñëw jàppale la ci incha allah bu soobee yàlla kon ñii mooy ñi nga xam ne ñoom lañ doon jox seen tabia ba tey tamit ki ci topp maa ngi koy fàtte mu sallasu tabia bi fàttewuma ko dinaa ci ñëw su fekkente ne temps bi mote na ko mais xam nga ki nga xam ne dafay yëngu ci wàllu asraar bëgg a jàng benn xaatim moo xam mu rabbaa la soxla wala mu sallas sawxul xuluub wala mu soxla mu sallasu tabia comme ni nga ko waxee woon wala mu rabbaa bi nga xam ne wilaaya la wala mu soxla lu mel ni jaadaba wala mu soxla lu mel ni daxmus ay xeetu xaatim la yoo xam ne moom mi yënguti ci asraar moo ko soxla donc kon xëy na loolu mën na xaar tuuti waaye day wutee ki nga xam ne moom nit la koo xam ne xëy na dundam dafa am ay jafe-jafe wala yu demee noonu wala moom sax dundam amul jafe-jafe waaye dafa bëgg a xam lan mooy étoile am lan mooy tabia bi mu amee lan mooy ay saraxam ngir mu bañ di def mauvaise choix ci yu baree bari donc loolu moo tax ñuy jiital ñooñu bu baax waaye nekkul ne yéen ñi soxla xaatim di ko laaj comme mu salas tabia bi ni nga ko laajee wala kooku ni mu waxe woon murabba bi nga xam ne wilaaya la kooku sax moom indil nañ ko murabba wilaaya bi yooyu jox nañ ko yitte jox nañ ko gëdd waaye daa wuuteeg loolu ki nga xam ne nit la boo xam ne moom yënguut ci asraar waaye tabiam rek la bëgg a xam étoile am rek la bëgg a xam ay saraxam rek la bëgg a xam moo tax ñuy jiital yooyu waaye dinañ def suñ kéem laay kàttan ba incha allah bu ñu jugeetee ci ñooñ rek ñu boole leen ci parce que xam naa ne mel na ni yitteel na leen ndax asraar moom xam ko lu am solo la donte nag jafe na lool waaye incha allahu taala dinañ leen ci dimbale luñ mën parce que musallasu tabia boobu ngay wax lu day waar la ba ci ndax mus boobu sax yaakaar naa ne ci bunt yi ni mu baree bu ci nekk ak li muy def mag ñi daanaka daawuñ ko faral di génn moo tax pour bu dee daxmus bi moom pour génn ko ci internet day xaw a jéggi day xëy na nag table bi mën nañ la ko won mais doxinu daxmus wane ko ci internet nit ku nekk mën na ci lor nit parce que xaatim la boo xam ne daanaka du jaaz ci boo ko jëfandikoo ci yenn yi donc loolu nag su fekkee dañ ko génne ci internet suñu responsable dafay engagé wu ci yu bëree bëri te du xaatimu gone comme ni ma koy mën a waxee du xaatimu gone nag su ma koy wax lu bari dee leen jàpp ne jubluma ci at mais gone su ma koy wax man dama ci jublu ci xel moo tax may wax ne du xaatimu gone kon yëpp dinañ ci ñëw incha allah ndem soob na yàlla kon ñu yem fii rek eggale suñu liggéey ñun ba beneen yoon di leen bàyyi ba suba ak jàmm di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanul karim jërë ngeen jëf Ibrahima daa mel ni yéex nga excédé waaye xanaa ñu Ibrahima Thiam xanaa ñu boole ko ci rek balaa ñu dem incha allah bu soobee yàlla Ibrahima Thiam xam nga bind ko na Musa